discours de Ngoné mais dama gis que ni depuis benn temps benn trio moo am te loolu du conforter un peu paroles yi nga xam ne Ngoné moom la wax c'est-à-dire dama seetlu que ni président Macky Sall bu génnee wax wala avant mu génn wax Ousmane Sonko dina génn wax wala mu wax ab tout juste après automatiquement mais saa yu Ousmane Sonko génnee Barthélémy Dias dina génn xam nga lu mu ko et sans citer le nom de kenn ci ñoom li ñuy waxante du lu rafet dan waxante dëgg da nga may espionner da nga may def ni xamal naa la loo xam ne su ma ko xamee cour d'assises ci doomu kii non c'est des choses yoo xam ne dafa waroo ak discours bi nga xam ne moom la Ngoné teg nii parce que pour moi dafa am solo quoi ñu xam ni quand même ñoom ñëpp seen tur yi on n'est pas obligé que ñooñu jiite ñu kenn moomul réew mi daal kenn moomul ni yow yaa war a jiite mais j'ai comme dafa pour man dafa am benn tolluwaay boo xam ne soo ko amee ngeen nekk ay njiit quelle que soit seen divergence war ngeen mën a donner le bon exemple mooy ngeen bañ a nekk di xalabante si bëtu Sénégalais yëpp après ngeen bëgg nit ñi di leen xoolee neneen nan waxante dëgg ça fait 2 mois ou 3 mois ku nekk yaa ngi yekk sa morom lu nekk noonu mooy dama man du ma nëbb dama ne la taxawu Sénégal non taxawu c'est pas une personne. waaw mais non quand je dis taxawu Sénégal quand ki di taxawu Sénégal mais Barthélémy Dias ki di Bouba TFM ne Bouba Ndour tam xam nga ni ci TFM. kii daa taxawu. Barthélémy Dias. D'accord merci ouais. La précision est importante. non elle est pas importante. Si pour moi xam nga lu tax. pour moi elle est importante. xam nga lu tax tey jii nii Barthélémy Dias li mu occupé ci taxawu Sénégal dafa rëy dama ne la boo leen nekkee ay kilifa yuy aspirer jiite ñu ëllëg. parce que aussi njiit tolluwaay la. parfaitement. ñu toog di leen xool. parfaitement. ngeen mel ni ku ñu nekk ci marché bu tas. dëgg la li ma fi wax lépp kiiwuma ko bu kii waxee que la génn ñemewu leen sax li gën a yabaate mooy que kenn ñemewul sax assumer. man bu may wax Charles Faye dara président Macky Sall man Bouba Ndour yàgg naa la topp naan la président Macky Sall amuloo droit def 3e mandat te yaay suñu président yaa mën a indil ma problème léegi. mais dama am fitu taxaw wax la ko waxati la ko mais ñoom amuñu sax ay gaaruwaale non nit du gaaruwaale il faut qu'on vous dise la vérité des deux côtés muy Ousmane Sonko muy Khalifa Sall wala Barth. non Khalifa ne parle jamais de personne. waaw mais quand je dis Khalifa moo tax ma demande la sànq la précision. waaw d'accord waaw donc Barth j'ai dit la précision est importante. parce que Khalifa ne parle jamais de personne. je retire. Barth nag moo maase ak jamono Ousmane. waaw mais attends mun nañu wax. il a le droit de protéger sa bête blanche et xam nga jamono bés boo toogee. pour que la balle ne raccroche pas. bés boo toogee ne dama bëgg 17 millions de Sénégalais yi. déglu ma rek li ma ni dafa am solo bi boo toogee ne dama bëgg 17 millions de Sénégalais yi ñu fal ma sama papa Ilimane Ndour ci la bokk yàlla na fi yàgg te wér il a presque 100 ans. sama yaay ci la bokk donc xale amatu fa ak jamono. quand tu as la prétention de diriger un pays yaa mag ñëpp ci responsabilité président Macky Sall. bu dul chef religieux yi nga xam ne ñoom beneen pouvoir lañ yore moom moo yore suñu lépp moo ko yor moom lañ ko dégg suñu budget suñu lépp moom lañ ko dégg donc tey jii nii est-ce que on peut être dans un pays sérieux où des aspirants au pouvoir à la magistrature suprême kii taxaw fii ñuy gaaru wante pendant 3 mois ku ne lu ne nga ko yekk sa borom te kenn du ci wax muy Ousmane Sonko si tu veux t'adresser à Barthélémy Dias ou à Khalifa Sall cite le nommément idem pour Barthélémy Dias on en a marre de seen am njaay indi jóob bi te kenn ñemewul assumer. bàyyi sama sant. non mais non dëgg la d'un moment aussi il faut qu'on dise la vérité à ces gens-là moomu leen yéen a bëgg suñu réew ñun ay carte lañ yore Sénégalais yépp ñoo ci yem dañ leen bëgg voter am na ñu am seen bëgg leen am na ñu leen sopp am na ñu leen gëm mais ñooñu ngeen gëm dañ leen war a respecter ba war a bañ a nekk ci mel ni ku nekk ci robinet mbedd di xuloo kii di wax non damay eggali gaaral bi dafa parce que non gaaruwaale bi dafa doy assumer
njiit dafay assumer ay responsabilités njiit du gaaruwaale mun nga ko def benn yoon mais bu kii génnee que la génn kii def sorti sur ma page kii génn kii ñii di def nii ñii di def nii ñun ñu nekk ay sénégalais war a mat wala xool ki ñuy tànn ëllëg ndax mat na am na retenu ndax dina def yëpp kilifa day assumer arrêté leen seen gaaruwaale gi tas ngeen sëy nag bu tasee. góor ga day génn war a jigéen ko génn mais mënu leen kii di fanaan ci néeg bu yàggee caaf xam tas ngeen tam nanguwu leen ko assumer non foofu laay daanu tas bi ngeen non tas bi ngeen nangu bi ngeen bañ a assumer parce que xam nga dama ne tas ngeen xam nga dama ne tas ngeen li ngeen yekkante ci biti xam nga lan ngeen yekkante ci biti dama dégg Barthélémy Dias ne am na koo xam ne defal naa ko loo xam ne su ko juste amul cour d'assises laay def mais ñun ay sénégalais dañu yor ñun du ñu ay mbaam am nañu xel ak gët kii ne am na ñoo xam ne da ngay toog ak ñoom ñu lay enregistré kii naan daf may def bi ñu chaque jour bu kii génnee que la génn seet leen rek ba barki dem moo mujj mais on en a marre si vous voulez qu'on vous respecte respectez-nous et assumez li ngeen xam ne seen divergence la ñaari nit bu mu mënatul ànd dañ koy assumer ku nekk dem mais bëggu leen le beurre et l'argent du beurre bëggu leen dem parce que di ubbi benn brèche nous kenn du ñu diilee noonu da ngeen di diil yi loolu diil la assumez vos responsabilités pour que demander